wa assalamu alaikum gay nu ne na mbuda ina mbam tv ziara nu beug anu xay ko inu mek sax le na lay le felan felan ko langan o lay sate ciosan sate ada xay ko inga mbam tv den ngaru men e ngar men de jeug evenement mak ndiom mak e ngar men ndax men ba president fe te lay le malik mbodj malik bob wa acha malik isimna wa inde la isimna to jaje bala nakare nu ngar men ini lay tan rek felan mom sate ciosano sate ndombo e kam ñame trop depuis mam kayo ba xaw ko la nga sate ciosano karik na ndigil rek ngir maru nak ria pa pa sante anu tam vraiment alhamdoulillah mais ni di malik ingar me ke felan so ong men nam nu ba jake ke ndom ne evenement ne te la anu ne kege mako anu ne sa sa ke fop na wender na nun ndom di sa joga bin farba saake fop dal ner na nun parce que danu nam nu mbaj janjom ne wala mbaj tan comme ne fop mbaj tan rek yi prepare o han do ga kan fi mbiya police in yi ande comme xew fa mako ken xew fi andone a part xew dina ay tabaskin korite in inuna ada in xew fi rek xew fi muñ na ma gintel ya koy kay prepare on pax rev zone ke yaay ke pap ke fop na ndamaten jige har mera jige hanone dal bekete no bay ku imbang na preparation ten ka imbian bisa a deta men gor ma fe tengal la in anyana na in tam evetement fe wa go sur na jam ndiki imbaga an rola no fo mali ko fo fo sa te yam refe n'importe qui na to de le keke wo ref president di bo saxle refere mo nyam mak men ref me ref wo refere tam ka mo nyane men sa te fe an ngolo ho ba to dong president kaga nam nam wa ko réagirit no kaga wa alhamdoulillah rek sante atena ro ko yalla pa yam yakara ref amat na rek ñoo winu men sa ma ya dañ jëg na mi confiance ndig na mi yakar yakar fa itam rek ken ka en jematen dirima sar fi jëg mo ten xaar yalla fop wi ne sante amale sar fop xaar ci sante da fay kee som adonu men vraiment ya koy sar fi ndig na mi yakar pa itam kan gor gor lu harik jëm yam doom adam fa ling wa ko de o ling moté yakar fe jek may tam fe ke ci de nan daf taxam tam miso nga ko dum re nga miso ay nu baña ko ngar ma sax ya amat na avant erre ko fari de gena ko do president me we ke ci de nan dam tam de def do les de focus mi wagim tous to itam dem yakatum tike rek indi ki imba ga an wo comme wo responsable president anu na première fois fokh na jomo tele garmen ndi ki kaga nam yeg nam sentir ro kaga wa jeg contenté pa rek jeg contenté pa because ki jeg nga rek para sante aro ko yalla pa jeg nga kay lim si rono jeg men wara sante aro ko yalla pa ya grog fiun ro ko tena do da ki no adet na felun ti nyani ton do refé daraja s refé wa ke refé mag ni na xes mais na gro ko grog fi fiun tam kay sante kan ku domi adama ke def na ci def comme ni lay to ngat grand rek ari angé di no amar na ke jeg ke xaye yam avant fa diggé guma ni lay to ngaton rek ku doké gam président yam jël ké gi mentik ya koy gangan wagu jël bu fa dit né wé ko ref ci dess taw ya koy mal indianje fa la ang contana ke lawna alera kot kat e contana no apa tu ngi imba go ndang no kéké o vice président ré fo wala right vice président wala kéké vice président am gonné fo de tiare waaw fo de tiare ata hay ye ngar na mek so bon mek ko def vice president avec na la grand malik nam am nam yego nam xay yego no mek xay indiga yeg fa mak parce que aucune on nga ñu wa ka ñu wa musu até ba no indal na sa tv danaka ino mo ju ñew nda wi ne jega jeg na indi yeg indiga na sa tv yeg bid andone di yakar ina batin ke di yakar na ciox na kon ko ande ka imbaranu gid bitu ne refe makamana in koy okil ndod rogna do da dog ten dodu in ken to ka ingimin to sa tv ka imbugina par bo andone ka yo no sa tv ka imbug te moj men ka imbug sa tv moj men parce que sa tv xay on na nga ñewaten wara wara fogg nu wina andone sa tv la ngi rek bu fogg nu wena andone am bu yo dani yon ba yo day yon sa tv ken taxu sa tv wina ngol wa in am patin dod ni acciona in nda sax danaka sax imba lay sax imba diran nda comme yeb yega ndegu nen anga ne in ñaaj tanga ne in ñowta bi dem patina ciox nen kak taxu bo
indafet loxa ne de ciogu na indafet loxa it akar nun me kekit danaka xeso ga jega nda koy comme ni malika laytuna refe o magna ndax o kin nu xaga ona o lof ndiala nga lay bes du tut borom lay tollol kek rog ten law i lawye na ina sort ka i jege koy it na wage no ga it wala te wage lu fit lakas baña ko ref ken i ingi mit ken it kontana na satere ande wax de o fin ko yakara nga ka of ya te mot koy nda waru yakara li te jigna o ñew ta bo yakat yakar na win yakar o nga atas na den ka ba ta wu ñom nek xa ñis ina gaten ino nu ten jege kat jara na nay ku ref naka yo no xanten i ñape diw fi ke diw fi ka na wala lew ke wala lew ka na ka yo no xangir sat in a moy ke ngi chat ke tu premier chat ke an nga limelo mo ñamen inde ba nge premier inbox 5 premier ke you know ka yo no wa ka gref ka anone ten mo jam in token inbugu token inje mayit e to inbuga it ro gadam tay akare nu ngar nayit inu ndafet lo xati na fax parce que inu som inde men to ya nu ngone init lu la na in musu lu la ine inu ingare men pour la kasu la kaska ingara men pour indam tanu nu ndam tay e inu it magit inu ndafet lo xati na fax iyo digi waga nam nu mbacha besfa xay ano et ñom na xayete na commencé a no besfa xay arefa re besfa ando na xay besfa mako kam besfa besfa magnu yo inu mbajan tan fu ando ne atte wi dam fu ando ne ambuga te wi to tewe inu ndafet lu oraten parce que okin wati ciokin dewe tous daga okin aye ga ngang rek o yegin rek ka ko putu da watin ciokin na bagay o ciokata ngren gim katira da jeg nga na woyege rek to win anjega na injeg yeg fa mak lerung sa tv nda zaxle anjega na injeg yeg fa mak fa ando ne dan ka sax illa ngan bet rek te jeg katina nit ina xaye mom bes fe xaye ka imbajanan waji la ando ne anan te xaye ka ciokhe la biye maka yow nak imbaj dan ya koy kontane na pa la manou ne meke dara dara dat geenu meke nambam tv meke nam ko de tiare ko de tiare invisible nam tu ngi ñang no mambur ko oleg wa ata grand ziar na la do li ziar te ñu fekk la fi felane yow si mambur yi nga bop yaakar na de wa ci mambur la bop tour gi naka la gorgui djouf wa gorgui djouf te ñu fekk la fi felane ya sen def mo teug lamb naka ngeen waje bes non lu dul dal atté ndax tay ji ni li dafa bok ci suñu ciossat lambo bi ni annuel la chaque année dañ koy préparer préparation bu andak dal ak tek légui na kum toll ni li mom vraiment contenté na lañ am ci suñu programme ndax li suñu ciossat la bok bok kum toll ni dañ koy jël au sérieux and ci ak wa dëkk bi yépp nak ak suñu président suñu président mo amuñ ko ndax nit mom boko jitalé muy rafetal rek non lu mu meuna def la niñ ko meuna appuyer nañ ko appuyer ata yusuf djouf ndam ne plan do ak men nu mak na djom mak événement mako gar xaye au télé c'est la première fois noké ko guma té dé ngara né ko nafélan comme non ba ko sentir to andé wo no ké ko no membre ko na organisaté ko bé ci jowé ni ziar an ndok ni nambam tv joxol won wati way ñu na pa pa la ñu ñuut ma non ko ñu ñu na pa pa to ci ma non tamit parce que fela nga non tamit lu mo ko bañu nga kon na karalé lu ngar na rek injégé té ndab non ko li ñëwé dal na non na jam ñu bi ké war na non rek dëgg tamit indi té war nañ ci xamna lay ibu ci xamna ñu dal fi affaire ba dal radio na jam la ñu jam jërëjëf ci contano pa pa jaajëf ci